dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmu seen bopp AGT News demuk président Bassirou Diomaye Faye ca bët gànnaaru Sénégal foo ko Bougane Gueye Dany bëggoon a fekk ak meeting Ousmane Sonko bi woon ci Dakar Arena mooy li gën a yitteel yéenekaay ci altine tey jii ñaar fukki fan ak benn weeru octobre yor bi sax ci meeting booba la xëy ne patriote yi toj nañu Dakar Arena loola waral journal bi ne Ousmane Sonko ma ngay dox jëm ci élection législative majorité bu yaatu bu mu fa nar am une écrasante majorité la yéenekaay bi wax mi it kàddu yi fa Ousmane Sonko yëkkati bokk na ci li mu ne yoon danañu ko doxal ñi nga xam ne loru woon nañu ci manifestation yi doon am jamonoy Macky Sall muy martyr yi ak seeni njaboot danañu leen dàmp maanaam danañu jot ay indemnité Ousmane Sonko it ca boobale bi yéenekaay di fàttali Sénégalais yi ne ñoom ñoo fal président Bassirou Diomaye Faye ci 54% kon nag dafay jaadu gannaaw pal googa ñu jox ko jumtukaay yu mu liggéey jumtukaay yooyu nag du leen lu dul majorité bu yaatu ca Assemblée nationale Ousmane Sonko teg ci ne bu ñu génnee ci élection législative yi danañu proposer Sénégalais yi ay anam yoo xam ne noonu la ñuy financer réew mi ndax jàpp na ne li war a suqali Sénégal mi ngi ci Sénégal gi soxla wuti bitim réew mi quotidien ne meeting bu Pastef booba amoon ca Dakar Arena it Ousmane Sonko dal na ci bu baax a baax ci kaw opposition bi Vox Populi ne moom kay yekk dakete ne Macky Sall Amadou Ba Bougane journal boobay jiigal ñu ne ca meeting booba mu amaloon ca Dakar Arena moom Ousmane Sonko te yéenekaay bi tuddee ko one man show de Sonko njiital Pastef def na fay révélation ci ni mu doon xeexe nguuru Macky Sall dikk ci procès Sweet Beauté faram fàccee ni mu organiser contumace am waaye itam tukkib guddi ba ca Ziguinchor ak grève de la faim yi mu doon amal ngir gagner temps levée de fonds bi mu tàmbali barki démb nag Ousmane Sonko ne dajale nañ ci lu ëpp juróomi téeméeri million waaye doyalut ndax benn milliard bu teg lay séenu ngir campagne électorale bu mucc ayib léegi ko ne Sonko mi ngi appaloon milliard booba lataa dimanche bëggoon na koo dajale ngir ñu jëm ci campagne électorale bu mucc ayib ñeel élection législative yoo xam ne yéenekaay ba ne mu ngi koy séentu majorité bu yaatu ca ndaje moom doon amal barki démb ca Dakar Arena yéenekaay booba it yëgal ñu ne Ousmane Sonko dal na bu baax a baax ci kaw opposition bi dal itam ci kaw ñi naan scandale am ca ONAS ak ASER mu ni leen foofa daray scandale amu fa kaddu yooyu mu yëkkati ci mbiram ONAS ak ASER l'observateur ne tax na sax société civile ba way politique yu bari dal ca kaw Birahim Seck ca Point Actu naan ko Ousmane Sonko du yow yaa war a wax ndax scandale am naam déet te it scandale ASER bi coordonnateur forum civil ne consommé nañu ko keroog ba DG ba nangoo négocier waat ci kaw ay irrégularité maanaam mbir yu jaarut yoon jëm ci ay surfacturation yoo xam ne ràññee nañu ko ca boobaleb mbir ca leen fa it Birahim Seck tonto noona Ousmane Sonko ci mbiram ASER baak la mu ca wax Abdoul Mbaye yéeni cabinet tontu na Ousmane Sonko ñaawlu ni réew mi delloo ginnaaw dellu it ca la mu newoon ci wàllu justice ñu des ca boobale wàll ak mbiram Bougane Gueye Dany mi nu teg loxo ca Bakel l'info ni Bougane a ngi ci garde à vue ngir refus d'obtempérer teg ci ñaawlu dictature buy raam ci Sénégal Le Quotidien ne Bougane ña ngi ko teg loxo jamono ja Ousmane Sonko dajalay koppar yéeni cabinet njiital Pastef def na levée de fonds ca Dakar Arena waxtu woo Bougane Gueye Dany mi doon dajale xaalis ngir dem dimbale waa Bakel ñu teg ko loxo gendarmerie ma ko jàpp yéeni kaay yu bari mën cay indi leeral ne refus d'obtempérer maanaam dañ ni ko mu taxaw mu lànk bés bi le jour tegug loxo Bougane googa di ko xeeñ liberté sinistre maanaam ay liberté yoo xam ne dañu leen a tënk naj leen njiital gëm sa bopp yéenekaay booba di ko xamal ne danañu ko defeere ca parquet Tambacounda tey ji ni ñu ko bundu xataale nag Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom a ngi koy ñaawlu gendarmerie moom sécurité njiit réew mi la jiital ca booba lépp journal ñuy wax ne Bougane dañu ko ne na taxaw mu lànk boole koog di fipp ci kaw takk der yi waaye Seydi Gassama ak Alioune Tine ca booba lépp journal jàpp nañu ne loola jarta jàpp tax ñuy sàkku ñu teggi ko loxo moom opposant bi moom Bougane tribune jàpp ne victime la ci engagement am ngir Bakel ndimbal ga mu bëggoon a yóbbul askan woowa laru ca dex ba leen fekk si ca seeni dëkkuwaay ak seeni tool journal booba xamal ñu ne moom Bougane Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom ñoo àndoon bëgg a dem Bakel ngir yóbbul askan wa fa ne ndimbal Walf Quotidien ne loola du daral du la loi du plus fort maanaam ko ëpp doole rek yaay doxal gendarmerie ca booba lépp journal di tuumaal Bougane Gueye Dany ne refus d'obtempérer ak rébellion moo waral ñu teg ko loxo avocat maître El Hadji Diouf ñaawlu googale jàpp teggi bépp lay bu ñu teg xam le ni moom njiital gëm sa bopp bëggutoon def lu dul wàllu askan wu Bakel enquête mel ni ku naan ñooñu soxla nañu ndimbali lool ndax l'heure est grave booba lépp journal di ko xamal ne Bakel googa luy tolloog juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeenti jaboot loru nañu ca ndox mooma leen fekk si luy tolloog juróomi téeméeri toni dund yéeni kaa bi ne nguur gi yóbbu na ko fa ni ndimbal président Bassirou Diomaye Faye ba mu fa demee it xool na nuy séddalee ndimbal ga ndimbal sax ci la Thierno Madani Tall woote ngir ñu jàppale askan wu Bakel woowa laas ne lu ëpp juróom fukki junneeg juróom ci ay nit ñoo soxla ndimbal tey gannaaw ba dex ba wala fekk si leen Le Soleil ne jafe-jafe yu rëy itam la leen jural journal ba ne dund ca Bakel tey lu jafe-jafe la dur la vie à Bakel la yéeni kaa bi wax ci xëtam gu njëkk xamal
xamal ñu fa itam ne téeméer ak fukk ak juróom-ñaari doomu Sénégal yu ne woon ca Liban ñibbisi nañu ndax fitna ga fa ne. L'Observateur ne waaye ñu bindu woon ngir jóge Liban yëpp mujj ñoo ñëw ndax luy ëpp genn wàll ga dañoo dem ba dara desul lu dul ñibbisi ñu fomm ña jot a ñibbisi nag. L'Observateur ne ba ñu wàccee ca roppalaan njiit réew mi may na leen ku ne fukki junni ñu des aéroport international Blaise Diagne bu Diass ak bés bi le jour mu ñuy xamal ne musiba mbaba kumba fa naroon am ci roppalaan yéenekaay bi ne ñaar téeméeri nit ak fukk ak juróom benn la seen bakkan ne woon ci xortu gerte waaye mujj ne caa mucc. Journal booba it yeggee ñu kàdduy Abdourahmane Sarr ci falsification chiffre finance publique yu nguurug Macky Sall mu ne un crime n'est jamais parfait ndax gaaye def nañu seen musiba waaye bàyyi nañu fa loo xam ni moo leen weer ni géej gi. waxtu woowa ca Les Échos Abdoulaye Sylla di wax ci mbiram trafic or bi nu ko doon tuumaal ak activité yi ñu bloqué dal ci kaw Macky Sall ak Ousmane Sonko mu ne bala ngaa jubbanti da ngay jub moom Abdoulaye Sylla mu tekki ne dañu ko doon xeex bëggoon a récupérer ay marché am jubluwaayam nag ci duggam ci wàllu politique du lenn lu dul dimbale ndaw ñi. Direct News ne Abdoulaye Sylla njiital coalition ànd beesal Sénégal kay dakkal na ci laaram gi mu nekkoon gannaaw tuuma yu bari yi ñu teg ci ndoddam. ñu jeexal ak mbiram ndaw sanu faatoon ca Ngor te ni woon da doon jaay boppam. Libération yëgal ñu ne Cheikh Niang mënu ca tuumaal te gendarmerie tegoon ko loxo ca plage ca Saly ñaari fan gannaaw ba jiyee jooja amee nangu na ni moom moo faat kooka wax itam ca boobaleb yéenekaay la waral mu faat kook na mu ko faatee. ñun ñu yem foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.